الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokki taalibe yi mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di santaat yàlla bu baax a baax bi mu nu mayee nu fekkewaat jotaay bii di ko ñaan itam subhaanahu wa taala mu nangul nu ko te boole nu ci defal ngërëmam la gën a kawe ak njéggalam la gën a yaatu ci daraje sëriñ bi di siyaar bu baax di sant itam kilifa yi ci jotaay bi yépp tàmbalee ci sëriñ Abdou Samad di sunu mbokk mu baax mi nga xam ne moom it daaw fi lañ ko fekkoon ren nit mu bay yitte yëpp ñëw fekk jataay bi ak mbokkam yi mu àndal yëpp sëñ Mouhamad Silla ak sëñ Modou Mamoun moom mooy jëwriñi dëkk bi yàlla def na ci ñi ma njëkk xam ci dëkk bi ci la bokk ñu daje ca kër sëñ Hamzatu moom borom Daarul Muxti ca soxna Daba moom sëñ Abdou Lahat bis boobu muy defal sëñ Abdou Lahat ca kër sëñ Hamza keroog bi ma ko njëkkee diglu mu wax ci laa ne kii day saaxibu qalbin yal na ko yàlla sàmm waaye itam ni ko kilifa yi jiitu junji rek dëkk bi yàlla defal nañu fi tawféex di dëkk bu am tawféex itam ndax dëkk boo xam ne Sëñ Tuubaa teg na fa tànk dëkk boobee day wuuteeg dëkk bu mu tegul tànk bërëb boo xam ne teg na fa tànk bërëb boobee itam wuute na ak bërëb bu mu tegul tànk ndax fu mu mas a teg tànk rek faw dana fa jaamu yàlla faw dana fa julli moo tax bërëbam yépp mujj di ay jàkk wajaal buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu saajida lii sëñ Balla wax léegi ne Cheikh Saadu ne bu duggee ci bërëb boobu yi ci jàkka ja te foofee la Sëñ Tuubaa wàccoon ne bu fa duggee day am lu muy yëg loola mooy li naturel tabii hada shay'un tabii ndax sëriñ bi daana wax ne ila mawaadii yaquudu llaahu safaa laa ilaha illa allaahu nee na suñu borom dafa def cellte gi nga xam ne moo ne ci laa ilaha illa allah nga xam ne boo koy zikkar dafa am ruuxaaniya bu mu def ci yow ak cellte gu mu def ci yow ak mbégum xol mu def ci yow nee na cellte googu nag la suñu borom wesaare ci bërëbam yi nga xam ne boo fa duggee rek di nga xam ne dugg nga ci bërëbu yàlla ndax bërëbam moom mësta am këram yépp da ko def kër yàlla mooy loolu yi wajaal buyooti kullaha masajida dinaay wax lu bare bari ne dëkk bii nu ne réew mii nu ne lin baaxoo xam mooy askan wu ne dëkk bu ñu sanc dañ ko askan ci seen bopp ba ci mbakke yi sax seen dëkk yépp dañ ko la askan ci seen bopp Mbàkke dimb la ñuy wax Mbàkke Kajoor Mbàkke Bawol Mbàkke saa ñànk waaye sëñ bi moom ci moom la njëkk xamee keroog bi mu tuxoo Mbàkke Bawol di sañ ci dëkk bi mu njëkk a sañ ci Daaru Salaam la ko tudde muy kër yàlla mi mayee jàmm ginnaaw moom mu sañcaat Daarul Quddus ak Daarul Rahmaan ak Daarul Alimul Xabiir ak Daarul Mannaan ak Daarul Karim yooyu moo joxe tur yi ak Daarul Mu'ti ak Daarul Gafuur yooyu mooy ay këram nga xam ne bërëb yépp da ko delloo ci yàlla kon kër Sëñ Tuubaa kër yàlla la yàlla nag subhaanahu wa taala saa yoo ko ganesee da nga yëg ne gane nga buur bi nga xam ne jeexalu dara te li nga bëgg lépp mi ngi ci loxoom yàlla na nu ko defal ci daraja Sëñ Tuubaa noo ngi siyaar bu baax mbooleem jërëjëf Daaru Salaam waa jërëjëf ndeysaan noo ngi siyaar bu baax kon kilifa yi fi teew yépp ni ma ko waxee dëkk bi yàlla defal na ma fi tawféex mu bari ñoo xam ne dama amanteek ñoom sëñ Xaadim mii ni ma ko waxee daaw sëriñ Saaliwu Njaay xasida ca Mbuur moom ma ko njëkk a indil keroog bi mu ñëwee yëkkati fi sama kanam jàng xasida keroog ba mu àggalee rek laa ne ko yow de yaay sama jàngkat ndax xasida dafa am nuñ ko war a jànge sellal gi ci la bokk baat bu neex bi ci la bokk wér gi ci la bokk waaye yar bi itam ak tegg ni nga koy jàngee da cee bokk te loolu moom rek laa xam ci moom
loolu it moo nu boole ba tey jii. waaye itam sëñ maa ngi waroon a tàmbale sax ci imam bi nga xam ne ñoom la njëkk a dajal ca jumaa ja foofee ci bërëbu sëñ Tuubaa ba imam Cheikh Abdallah noo ngi lay siyaar bu baax waxtaan wi mu def rek doy na sëkk jataay bi ndax mën nañ ne mat na sëkk te daanaka dañuy defaat li ñuy wax commentaire xanaa rek lañ ciy def waaye mat na sëkk mënuñ cee dolli leneen mook ay yi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp imam Balla ak sëñ Baara ak Cheikh Saad ak al Oustaz ak al mudir sëñ Mamor Fall moom yàlla nu boole bu yàgg sëñ Saliwu moom sëñ Murtada mënu masa boole mu taxawal nu daara fële ca suñu dëkk bee ñuy wax neexee ñaan waaye ca boobu laa ko xame ko itam ci biir Rawdu Rayaahiin nuy seq ay liggéey muy ku farlu te pëstéefu te am pas-pasub xol te ku jàmbar itam ci wet yëpp kon dëkk bi nii Baye Cheikh junje léegi dëkk bi yàlla defal na leen tawféex li ci gën a tawféexee nag mooy mbooloo mu baax mi nga xam ne seen itte mooy xeeñtu sëñ Tuubaa ak di jéem a nam na bi ci xasidaam yi ak di ko jéem a liggéeyal itam ñooñu man ci mbooloo moom xëy na laa bokk te mbooloo lañ moo xam ni ñoo ngi mën a yem ñun sëñ Tuubaa yàlla def rek nu bëgg ko te yàlla tax man a yàlla nu ko nattoo daal nga xam ne amuñu ci pexe te mu itam mu fees dellit suñu xol te itam maanaam mu jaral na lu ne itam kenn ku ne mën nu cee nax kenn ku ne mën nu cee mën nu cee jëmale fu ne waaye bëgg googu nag bu ënt ko xam maanaam réer da ci yomb dugg ci kàmb da ci yomb dugg ci pax da ci yomb moo tax fii ci ngaay tawféex ji ci am mooy lëkkaloo gi ñu lëkkaloo borom xam-xam yi ànd gi ngeen ànd ak ñoom cër bi ngeen leen jox xam ne ñoom it dañuy liggéeyal sëñ Tuubaa ci wet ndax sëñ Tuubaa kat liggéeyam bi daana wax ne la ca jiitu mooy xam-xam wajal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi wax ne xam-xam moom la jiital ci li muy tabax ba muy jihaadi dafa wax ne inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa lim woo mbooloo mi jëme leen ci itam dafa wax ne tex ak àdduna ak alaaxira la yaqulu ahmadu ila saada waaye bil ilmi yaqulu ahmadu ila saada yad'u al mala bil ilmi wal ibada maanaam li mu woo nit ñi jëme leen ci mooy tex ak àdduna ak alaaxira waaye fi mu ko jaaree nag mooy xam-xam ak jëfe xam-xam kon xam-xam dafa bokk day ngànnaayal sëñ Tuubaa dama am waajur bu baax boo xam day wax lu bari ne xam-xam ngànnaayal sëñ Tuubaa la képp ku koy xeex day mel ne da ngay sot sëñ Tuubaa yàlla ci yàlla musal kon képp ku koy jëfandikoo itam yaa ngi sotle sëñ Tuubaa itam képp kuy jàngale mbaa ngay nekk fi bërëb di yar ay nit di leen teete di leen jubbanti di leen jéem a xamal njubug suñu borom gi tabaaraka wa taala sëñ Tuubaa nga fa nekkal te loolu daana ko wax daana wax ne képp koo xam ne yaa ngi fi bërëb di fa jàngale alquran nee na mën nga fa nekkal mën nga fa wutu kon noo ngi gën a sant ci ànd boobu yi waaye di siyaar ñëpp rek xëy na ku lim juum te doo mën a matal sëñ Xaadim Fall mi nga xam ne moo yëkkati kàddu yi nga xam ne ak njàng mu neex mi mu doon jàng léegi noo ngi koy siyaar ak mboolem sëñ Moor jiite mi nga xam ne moom it moo nu gàttanu ca buntu dëkk ba ak jataay bépp ak sëñ Yuusu mi mu doon wax ak sëñ Abdou Mbakke ak ñëpp rek noo ngi leen di siyaar Baye Cheikh moom su ni nga ko waxee moom kenn la ci noonu yal na yàlla sàmm leen te ànd bi yàlla yàggal ko te sàmm ko te dara bañ ko xajamal ci sama wetu bopp it maa ngi leen di sant bu baax yéen asatise yu baax yi ak mudara yi ak aima yi ak asatise yi yëpp ak borom xam-xam yi ak jataay bi kilifa yëpp maanaam cër bi nga xam ne moom ngeen ma jox jëpp ma ne yelloo naa ko yëpp ma ne itam maanaam sama mbir àgg na foofa dama jàpp ne yéen maanaam sëñ Tuubaa ci boobu rek ngeen bëgg te lépp lu laal ci sëñ Tuubaa rek ngeen bëgg ko ngir jëmmi sëñ Tuubaa ji te loolu moo di ak murit yi moom dina yàgg na ma wax ne sëñ Tuubaa képp la ñuy wër moom lañ bëgg daal moom la ñuy namm moom la ñuy dàkk lépp lu taq ci moom it dañ lay bëgg ngir jëmmi sëñ Tuubaa boo sante aw santam ñu jàpp la ngir jëmmi sëriñ bi boo dee wax ci moom ñu bëgg la ngir jëmmi sëriñ bi di leen jox lu ne ñu attan ko ci yow boo dee jàng xasidaam it noonu waaye loolu daanaa ci wax lu am solo lu mat a bàyyi xel mooy sëñ Tuubaa daa wax ci Cheikh Ahmadul Hasan téere bi mu tuddee Fathu Samil Alim min kusufaati Cheikh al Xadim da caa wax ne
sëriñ bi daana wax ne adduna dama doon dàq di ma dàq ba mujj nee na ñu ne ma taxawal nee na bi ma taxawee adduna ñëw wër ma ci wet yépp dana wax ne képp koo xam ne bëgg na agsi fi man nag da ngay jéggi adduna moom doog agsi fi man maanaam mirub adduna bi bokkut ak Sëriñ Tuubaa dara li mat a moytu nag mooy ginnaaw boo yëngu ci sëriñ bi moo xam da ngaa santu santam wala ngay jàng ay xasidaam wala ngay waxtaan ci moom adduna ak li ci biir mën nga ko ci am moom maanaam Sëriñ Tuubaa koom la moo xam ni mu dul jeex la mën nga cee amee lu ne waaye adduna jooju bokkut ak Sëriñ Tuubaa fi ne gaa yi mën na ñoom Sëriñ Tuubaa ci yow nga ñàkk Sëriñ Tuubaa yàlla na ci yàlla musal loolu yàlla na ci yàlla musal yàlla na ci yàlla musal yàlla na ci yàlla musal yàlla na yàlla musal nu ci loolu moo tax loola lu moom noo ngi delloo sant bu baax a baax ginnaaw loolu nag mawduu bi bu am solo la te mooy solo su waxtu bëgg na ma sax wax ay kalimaat li cheikhina wa axina cheikh Saad nusallimu alayka wa nuxayika taxiya islamiya wa al ixwa arrafuni wa rubbama axbaruka anni lakinnahum yucabbiruuna an xusni dannihim bi wa an axlaaqihim alkarima hada ma cabbaru anha wa naxnu naqul kama kaana yaqulu sayidna abu bakr siddiq allahumma la tuaxidni bima yaquluun hada abdun faqir yani akramani llahu bi an axsana zahiri wa jammala zahiri wa axfa anhum qubxa sarirati wa sua xaali wa azima taqsiri bi jambihi allahumma la tuaxidni bima yaquluun waxfir li ma la yaclamuun waj'alni fawqa ma yadunnuun kama qaal sayidna abu bakr kon mawduu bi ni ko ustaas waxe moom wax na lépp mooy waxtu maanaam mooy lépp mooy dund gi ci moom bi ne boo gisee Sëriñ Tuubaa bi fi ma gis mu wax murid saadix bariwut bu ma juumut benn bërëb daanaka laa ci gis mooy fi wax ne fa saadiqul muridi man yanqalibu bi xukmi waqtihi wala yartaqibu amaamahu waqtan fa inna daaka yamnau min islaaxi ma hunaak wax ne murid saadiq mooy koo xam ne tey day fonk waxtu te li mu war a def tey du ko xaare ëllëg ndax nee na ëllëg boo jëlee li nga war a def tey bëgg ko yóbbu ëllëg it daa am loo fa waroon def te ginnaaw mënoo def tey li nga def tey ji boo ko boolee ñaari jëf yi kon xam nga loolu day gën a bari wala yartaqibu amaamahu waqtun fa inna daaka yamnau min islaahi ma hunaak moo tax murid saadix moom foofu lañ loolu lañ ko xàmme mooy fonk gi mu fonk waxtu képp koo xam ni fonk na waxtu te du ko neenal xam nga sépp la daana wax baat bu am solo daana wax ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mu fii ne maanaam dara luy jëm ci neenal waxtu kenn mësu koo ñemee nelaw guddi sax nee na kenn mësu koo ñemee ci jamonoom ndax waxtu wu ne mën na laa woolu te du la woolu mukk ngay ñëw di bin ni mu ko daa misaal yi daal misaal na ko neen dafa mel ne nit ñi duyee camion ba mu fees dell rokkos ko ba dara xajatu ci noonu daa duyee waxtu yi ndax danaa wax ne bis bi moom waxtu wu ne faw mu jëf ci ay jëf yu baax yoo xam ni buy dem yóbbaaleel ko xam nga Sëriñ Tuubaa daana wax ñaar yu am solo daana wax ne na ngeen man gan ne xam ngeen luy gana ñu wax a wax ba àggal mu leen loolu nuur na ko waaye gan dëgg mooy guddeeg bëccëg guddi gan la bëccëg gan la saa yu ñëwee nag bay dellu fa suñ borom war nañ laa yóbbaaleel dara moo tax benn waxtu wu neen mus ko noonu xam nga sëñ bi daan wax ne faalam bi anna waqta shaxsin min aaz ashyaihi fa ashghilanhu bil aaz maanaam li ëpp solo ci li nga am nee na mooy waxtu ndax waxtu mooy capital fi ne lépp lu waay am ci yàlla ci waxtu yi la ko liggéeyee ni ko imaam waxee léegi lépp lu ku la raw ëllëg it Sëriñ Tuubaa dara wax ne lam na rawee ba mu koy jëf yaa ngi toog fi wetam te ci waxtu it la ko jëfe moo tax mu daa wax ne amal bitaalatu wa tadyiu al umur bi geyri ma yaani fa daauha yadur maanaam sànq waxtu loolu jàngoro la joo xam ne day lor doomu adama ndax waxtu yi dañ ko natt ne la tey ci misaal dañ fi am fukki heure ci misaal rek seconde bu dellu rek wala minute bu dem rek loolu moom ma ngay wàññi ko at mu jeexit xamal ne maanaam at moom duutu ñëwati moo tax Sëriñ Tuubaa daana wax ne démb wéy na
te dootu ñëw mukk ëllëg it ak seegut kon li fi ne mooy tey jii yow lépp jàppal ne lépp tey la yam fa saadiqul muridi man yanqalibu bi xukmi waqtihi maanaam murid day tënk boppam ci waxtu jàpp ne tey am xam nga sufiyanke yi yàgg nañu wax loo xam ni xaw naa xoo tuuti mooy démb ak xam nga démb mooy ban bis mooy samedi wala gaawu ci wolof gaawu ak dibéer ak altine yooyu xam nga nit ñi ñoo ko sàkk tudde lee gaawu tudde tey ji dibéer tudde ëllëg dibéer altine bis bi itam ñu natt ko ci ay heure tudde bi 5 heures 6 heures 7 heures ak timis ak gee ak nangam loolu nit ñi ñoo ko tudde loolu waaye ci dëgg-dëgg waxtu wi nga ne rek moo am waxtu wi nga ne rek moo am leneen amut ndax ni ko imaam junjee boo nee gaaw bi bu delsee gaaw ba beneen gaaw yi delsi waaye bii fi nekkoon mu du delsi moom kon jamono jii nga nekk rek moo am jamono jooju nag li nga fiy jëf mooy àtte sa mbir Sëñ Tuubaa daana wax lu am solo daana wax ne fii nu ne xam leen ne mooy bitim réew dana wax ne ndax xam ngeen luy bitim réew ñu ne ko bitim réew de mooy ku génn sam réew wuti dem ci beneen réew di lijjanti nangam wax ba àggal mooy leen loolu de nuru na ko waaye xam nga Sëñ Tuubaa dafa royoon yonent bi ci lépp buy laaj day njëkk a laaj buy wax day njëkk a laaj ndax xam ngeen luy nangam mag ñi wax ca lañ xam mu ne leen day bitim réew mooy adduna bii nu nekk mooy bitim réew na réew ma mooy fanu jóge woon fa suñu borom inna lillahi wa inna ilayhi raji'una wa anna ila rabbika ar-rujaa ak al-muntaha kon suñu borom moom foofii lan dëkk ruux yi danoo gane si fii ci àdduna bi te war fee jógewaat itam léegi nag fa ngay jëm ëllëg li ngay jëf fii moo koy wane su dee lu baax nga dem ci këru teraanga goo xam ni dara du fa jeex muy aljana waaye bu dee ab safaan it nga dugg ci coono yoo xam ni da nga rëccu loo doon ñëwee ci kaw suuf Sëñ Tuubaa lépp dañu koo tënkal xam-xam yi imaam doon wax yëpp mën nañ ko wax ci tombam yooyu mu daa wax xam nga daana wax ne adduna xikma la man daana wax ne ak adduna dafa gàtt te li muy gàtt dunduk doomu aadama ko gën a gàtt te dunduk doomu aadama li muy gàtt fi muy maneek fi muy tëlee ko gën a gàtt daal cee teg ne xam nga adduna moom gàtt na bi mu amee ba léegi bëriwut ci boo ko xaymaa ci bisi yowmal xiyaam xam wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin yow miqdaaruhu 50,000 sana maanaam bis boo xam ne dana xaw a toll ci 50,000 at xam nga bis boobu sëñ bi ba ca amee at kenn du xam at moom nu mu toll moo tax dunduk fii moom mënta yàgg léegi nag Sëñ Tuubaa dara wax ne adduna kon dafa gàtt li muy gàtt nag dunduk doomu aadama moo gën a gàtt ndax yow mënoo wax a wax ba dund fii téeméeri at ak lu topp moom waaye dunduk doomu aadama dafa wax ne li muy gàtt fi ngay mane ak fi ngay tëlee ko gën a gàtt xam nga bi ngay doog a juddu ba keroog ngay am juróom-benn at juróom-ñaar daanaka dañ dee lijjanti yow mënugoo dara boo demee ba màggati juróom-ñeent fukki at jëm téeméer li ci des dañ lay lijjanti yow doo mën dara daanaka xel mi sax du mootu mën a dem kon diggante bi ci des mooy dund gi te diggante boobu bëgg nga fee dégg nga maanaam dugg ci daara ji fi ne boo doon dugg ci daara di jàng bi set ngay jàng juróom-benn heure boo amee juróom-benn fukki at am na juróom-benn at yoo xam ne ci jàng kese nga ko def te doo yem ci loolu bëgg nga boo noppee nga amul liggéey bu fekkee liggéey bi da ngay liggéey juróom-ñetti waxtu buñ ko xooloon ci juróom-benn fukki at ñaar fukki at yépp kon da nga koo liggéey yow ndax 24 heures yi ñetti juróom-ñett la te faw nga nelaw it juróom-ñetti waxtu xam nga juróom-ñetti waxtu yooyu boo ko génnee moom muy ñaar fukki at yoo xam ne da nga ko nelaw ak ñaar fukki at yoo xam ne da nga koo liggéey ak juróom benn at yoo xam ne da nga koo jàng bokkut ak nag bu fekkee bis bi da nga toog di xéewlu lu mat wenn waxtu rek ci añ ak reer ak ndekki xamal ne am na ñaari at ci juróom benn fukki at yoo xam ne moom xéewlu képp nga def boo ca boolee nag li sa téléphone bii jël li télé bii jël li maanaam oto yeeg dugg beeg wàcc bii jël li waxtaan yeeg yooyu jël li ngay jox yàlla kon te yàlla kat wax na ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun wama ñaari wama yooyu Sëñ Tuubaa ko daa wax daa ma sa ñëw ci daara ji boobu borom Daarul Muxti la moo wax ne moo fa ne mu ne leen tey dama leen a bëgg a jox ab bind daal di toog fi suuf daal di bind ñaari wama min dabbatin fi lardi illa ala llahi rizquha
ak wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun daal ne wa maa jiidee mooy li la suñu borom gàll te kenn mënu la ca wutu mooy jaamu yàlla gi nga xam dala koo teg nga war koo def wa maa jële nag mooy wa maa min dabbatin mooy li la suñu borom gàddul warlu ko ne faw dina maa la ko warlool daal ne buur bu toll ne yàlla nag bu nee ma warlu lii doo ko fa ne doo maan da nga koy bàyyee rek te jéem a dem ci li nga xam nag dala ko gàll moom nga kii ko mooy li mu daa wax ne kenn ku ne am na ñaari biir sa biiru bopp bi ak sa biiru bàmmeel neen sa biiru bopp bi moom la cey dem suñu borom a ko warlu te mag mu toll ne yàlla lépp lu mu warlu dana ko def biiru bàmmeel bii nag loo ci defut loo fa yóbbaluwut doo ko fekk xam nga daana wax lu bare bari ne nit ki ñeent képp la am moom Sëñ Tuubaa nee na nit ki ñeent képp la am mooy sa jëmm ji nga am ak say jëf ak sa alal ak say bokk nee na boo demee ba dee ñëw di waaj a ñëw xàmmeetoo lekk gu neex ak gu naqari lal bu nooy bu ñagas xàmmeetoo ko xamal ne ñàkk nga sa jëmm say bokk fa sës bokk yi moom dañ la toppatoo ba sang la ba sàng la ba jébbal la sa borom bu ñu defee loolu it nee na ñàkk nga say bokk sa alal la fa sës alal ji itam neen dañ koy séddale kenn ku ne xaq jala ca suñu borom jox ñu jox la ko mooy miiraas ko bu ñu ko séddalee ba noppi nee na ñàkk nga sa alal sa jëf nag moo fa des nee na jëf jooju nag moo lay gunge bu dee ju baax mu gunge la ba aljana bu dee safaan ba wala eesu bi dee taala muy gunge la ba ca kër safaan nga neen moo tax mu daa wax ne jëf jooju moo mat a yittewoo kon Sëñ Tuubaa daana wax lu bari itam ne képp koo xam ni sam xëy neexut war nga góorgóorlu ci sam ngont koo xam ne sam xëy neexut am xëy nee na mooy li nit bi nit ki juddoo ba keroog mu am juróom fukki at daanaka loolu mooy xëy mi boo weesoo juróom fukki at nag jëm la ca topp ci dund gi nag neen loolu mooy ngont bi maanaam bu sam xëy neexut mooy bu fekkee ne farluwoo ci njëlbeen gi war ngaa farlu nag ci mujj gi waaw moo tax mën nañ ne bind yii sëñ bi doon joxe yépp dana ko gàttanal xam nga daana wax baat bu am solo ñaari baat yu am solo daana wax ne tàyyeel jërul gàcca waaye bànneex de tàyyeel jërul ak ñàkk tàyyeel jërul ak ñàkk waaye bànneex jërul gàcca tàyyeel jërul ñàkk bànneex jërul gàcca xam nga lépp lu waaj lu nit amut li ci ëpp léeg-léeg tàyyi ko liggéey ak tayal ci lijjanti ko moo ko koy tee am te tayal googu yi nag maanaam jërul la ñàkk nag ndax koo gis mu am rek day yëngu jëf farlu am yitte am dogu ba yàlla may ko te loolu boo defoon it boo góorgóorloo nit suñu borom dana la may nam ko may moo tax mu daa wax ne tayal jërul ñàkk waaye bànneex jërul gàcca mu am ñoo xam ni bànneex yu gàtt yu tuuti yoo xam ni ay minutes yu néew lay doon moo leen di jural gàcce adduna ak alaxira te loolu dara jëru ko nga xam ne dañ rëccu waaye boo rëccu lay wees moo tax mu daa wax ne tàyyeel jërul ñàkk waaye bànneex jërul gàcce kon waxtu foofu la tàmbalee mooy ñu xam ne dund gi mooy jamono jii nga toog nii di dund gi fi ne loolu mooy dund gi lépp loo defut tayit xamal ne moom ñàkk nga ko te ëllëg mag ñi dañ daa wax ne jëf képp moo takku suñu borom jëf la xam fa man yaamal misqaala darratin xayran yara wa man yaamal misqaala darratin charran yara lu waay jëf di nga ko gis Sëñ Tuubaa loolu da wax Sëñ Tuubaa daana wax ci wolof itam baat yu am solo yoo xam ne sama sëriñ bu baax ba Cheikh Abdourahmane laa ko daa déggee mu di ko wax ne sëñ bi daana wax ne adduna kenn deful kenn dara kenn defalul kenn dara lu waay def boppam xam kenn deful kenn dara mooy ku lay def loola naqari wala muy di la ko jëf wala mu koy wax di yàq sab der wala ni demee di jàpp ne yow la koy def fekk boppam la koy def ndax suñu borom dana ko tegaat lu toll ne lii mu la teg ci anam gu gën a diis gu gën a metti bis boo xam ni dana ko rëccu kon boppam lay jëf waaye kenn defalul kenn dara mooy ki lay defal lu baax day jàpp ne yow la koy defal fekk ne ba tey boppam képp lay defal ndax moom lañ koy fay moo tax mu daa wax ne lu waay jëf boppam fa man yaamal misqaala darratin xayran yara wa man yaamal misqaala darratin charran yara
moom la sëñ bi waxoon ne fa kullu ma ajrahu saxsun min amal fa sa yara jazaahu yawmal wajal. xam nga suñu borom ku maandu la. sëñ Tuubaa dinaay wax ne lii ko yàlla may da ko liggéey ku gëstu sëñ Tuubaa xam ko di nga xam ne lépp lu ko yàlla jox rek maanaam yaayoo na ko ndax daa liggéey daa jëf yàlla da ko jaral loo xam ne yombut a gis nga gis kum ko jaral te mësta dellu ginnaaw daana wax sax ne nëbbatuku maan ala kaddin bada li qablaan araridan mu abada ngërëm lii mu am tawfeex jii mu am du loo xam ne ay pexe koy maye yàlla kenn ay pexe muy wu ci dara nit ki mën a defi pexem ba la ma sax ay bëti ñennati nit waaye loolu du yàgg du sori bu faatoo rek lépp jeex boo gisee Sëñ Tuubaa nag boobu ba léegi mu fi des téeméeri at ak nangam te day gën di wéy moo lay xam ne loolu duy pexe ngërëmul yàlla la suñ borom wax na ne man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi diraan wa man taqarraba ilayya diraan taqarrabtu ilayhi baan wa man ataani yamshi ataytuhu hërwala suñ borom boo doxee benn mètre wut si ko nee na mu dox fukki mètre gàttandu la boo dee dox nee na man damay daw gàttandu la boo dee daw nag Sëñ Tuubaa am dana daw moom te ci daw boobu la dëkk si bi ngay xool jëmm joo xam ne ci misaal mësula faat waxtu ci kaw suuf mësula julli itam ci digg waxtu wala mujjug waxtu ci njëlbeenu waxtu lay julli mësula julli ñaari julli farata ci menn njàpp julli gune ak njàpp boppam mësula maanaam faat itam li ñuy wax xiyaamul layli loolu moom ba muy ndaw nga xam ne demagul daara la ko tàmbali ba ni mu fi jógee guddi mësu koo nelaw te mësta dañ di dem di def li ñuy wax xiyaamul layli te naafile ak Sëñ Tuubaa boo ko dëkk su naafile yi di sëñ fi ne sëñ Basiir wax na ne bu masaa julli timis ñaar rakkaay yi mu ciy teg nee na Baqara la ci tari ak Ali Imran xam nga kooku sëñ bu moom ak naafila moo tax kaamil bépp la naafila xam nga sëñ bu ma juumul sëñ Mët Lamin jëm sëñ Mët Lamin Gay wala kenn ci mag ñi sëñ bi da ko laaj nooy naafila mu ne ko man de dinaa naafila ñaari sib ak nisib maanaam koor ak lu dul koor moom laay def sëñ bi ne ko loolu maanaam tilka xawmatun nisa loolu maanaam naafila ak jigéen la dangay xool mag ñi ànd ak moom sëñ Mamoor Jaara téeméeri rakkaat la daan naafila te alxuraan jëpp la ci daa tari sëñ Daam Abdurahmaan loo xam nga ñaar rakkaat la daa def kaamil bépp daana ko tari ci ñaar rakkaa xam nga maam Cheikh Fall mu baax mi sëñ Moodu Xëyri Jaxate daana wax ne kaamil bépp la daan naafila ci fukki rakkaa maanaam mag ñëpp dañ daa def xiyaamu leeli moom da cee bokkoon moom borom Daarul Muxti mi wax ne sulusul Quraan la ci daa tari ci naafila gi maanaam ñooña te loolu mësta dakk du ceegeen day jaamu tey wala mu góorgóorlu tey boo ëllëgee mu bàyyi déedéet Sëñ Tuubaa waxtu yëpp da ko daa dundal fi ne boo ñëwoon ci ni mu fonkee waxtu ak ni mu daa dundale waxtu yi li mu daa jaamu yàlla da nga xool alxuraan li mu ko daa jàng alxuraan moom bu ñu la nee moomeelu Sëñ Tuubaa la te nga xam Sëñ Tuubaa doo ko weddi bi muy nekk Jolof diir ba mu fa ne moom ci wax na ne maanaam jàng na fa junniy kaamilu mag moom bi nga xam ne bi fi sëñ Mamoor Jaara jógee ñu jox ko diir bu gàtt la ko yor jox ko borom Daaru Muxti waaye dafa wax ne jàng na ko moom junni yoon ma alxuraan moom dawut dog ci làmmiñam waxtu da ko daa jàng bukkut ak nag yeneen xeeti jaamu yàlla yi lim bind ci loxoom ba maanaam Sëñ Tuubaa jàpp naa ne mooy ki ëpp lim bind ci kaw suuf xam naa sunu mbokk moo xam ni xasida yi da koy bindaat ak mboolem bind Sëñ Tuubaa yi waaye lim jot a am ci bind nee na moom bind na ci juróom benn fukki junni bayit ak juróomi téeméer 60.500 nangam bayit nga xam daal te moom amut xasida yëpp day des lu mu am rek bind nga xam ne gën jaaneew téeméeri junni bayit moom mën nga ko loolu bokkut ak weser yi itam weser yi fan yi am na suñu mbokk yu baax yu génne diiwaanub salawaat boo xam ne daa dajale juróom-ñeenti xasida yu weser yoo xam ne mooy lu mel ne lu ñuy xidma xam nga ñeenti xidma daa am kubra am suxra am suxra bokkut ak nasmiye itam juróom lañ nasmiye mooy bi mu way te yooyu bokkut ak kanzul muhtadin nag yooyu lañ boole nga xam ne juróom-ñeent mas dañuy xool ci salawaatu al nabi rek siyaxi salaatu al nabi lim ci def kenn xëbu dum toll bokkut ak nag lim liggéey ci nit ñi ay jëmm yoo xam ne leen defar bañ nekk ci góor yàlla bokk ci góor yàlla yi gën a mag loolu ay junni la ci defar xam nga docteur Khadim Sill wax na ci teesam bi ne wàññi na 4 téeméeri dëkk yoo xam ne ay murit ñoo ko sanc ci ndigalu Sëñ Tuubaa daa fa nekk di fa yare ak di fa tërbiya 4 téeméeri dëkk
ci biir réew mi te bi ma ko mujjee gis nee na ma lim ci wàññi ëpp na léegi ñeenti téeméer man xaw naa jege juróomi téeméer ndax mag ñi dawuñu sanc rek benn dëkk ñu ci bari da nga gis ñu sanc lu mat ñeent ba juróomi dëkk ci àll bi lañ daan fu leen mbooloo mi fekk rek ñu jóge fa dem feneen kon kooku néew maanaam waxtoom xam nga ne moom sangu koom maanaam dangay xool xeeti xam-xam yi amul xam-xam boo xam ni maanaam amul lu ci Sëñ Tuubaa bind boo xooloon tey li mu bind ci tawxiid gën jaa néew téeméeri téere def na ko ci maanaam xam nga mbokk yi rabita bi génn nañ lu mat fanweeri téere ak nangam ci tawxiid te téere xasaayidu tawxiid yi kooku xaw am na mbokk mu ci dajale juróom benn fukk ak nangam nga xam ne xasaayid la waaye teewul mën nañ na cee jàngi tawxiid nga xam ne téeméeri téere tawxiid moom danga naa bind na ko boo ñëwoon ci fiq tey lim ci bind muxtasar Cheikh Khalil bii xam nga way na ko am na mbokk moo xam ne man wan na ma maanaam jukki bu mag boo xam ne mooy way nangu ma wan nag lépp ba vérifié wu ma ko waaye lu mel ne tey bu dee lu mel ne Risalatu Ibn Abdou Zayd moom sëñ bi saraa na ko bukkut ak nag yeneen yi mu bind moom ci Nahjul Haqiqa ak al Jawharu Nafis ak yeneen ak yeneen boo ñëwoon ci tasawuf li mu ci bind lépp moom it kenn xamu nu mu toll nga ñëw nag ci lugal arabiya lu mel ne sarf ak naxwu yooyu yëpp bind na ci nga ñëw ci lu mel ne tey xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam nga def na 40 xadisan nafaisu durar fi kalimaati xayril bashar boole ci def ci 40 xadisan ni ko borom xam yi yàgg defee bokkut ak na xikam yi nga xam ne tey gis nga rawdu rayaahin dajale nañ min xikami Cheikh Khadim sëñ Mamour ñoom ñii waaye biñ koy dajale nga xam ne yàlla def na boobu ci liggéey ba laa bokk boobu maa ngi leen wax ne nañ fexe ba Ibnu Atala Sikandari bu mu nu ëppale ay xikam bu ëppale sëñ bi ay xikam ndax Ibnu Atala mat na ñeenti téeméer ay xikam bëriwut ñu ko am xam nga ndax xikam mooy wax yu gàtt baat yu gàtt yoo xam ne day dajale maanaa yu bare jawaami'u kalimi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye liñ dajale ci min xikam Cheikh Khadim rek ci raw du dajale ko ñaarte na xikam Ibnu Atala Sikandari nga xam ne yaakaar naa ci wàllu xikma moom ñi ko ëppale ay xikma ci kaw suuf la bokk bokkut ak fatawa yi mu def xam min fatawa yi itam génn na bokkut ak wasiye yi itam nga xam ne góor ñeeg jigéen ñi àndoon ak moom sëñ bi kenn ku ne defal na la wasiye ci mag ñi bokkut ak nag karamaat Cheikh Ahmadou Bamba nag nga xam ne noonu léeg-léeg bu dee lu bari dañ koy waaye nag karamaat Cheikh Ahmadou Bamba jàpp naa ne man bu ma yàlla defaloon tawfeex ma bëgg koo dajale mën naa ci dajale junni karama yu bokkul yoo xam ne bu ci ne dana am cëslaay ba sëñ bi nga xam ne kenn du ko mën a du bokkul ci yi nga xam ne mas na ko weddi xam nga Cheikh Mouhamadou Lahal Miska ca gànnaar def na téere boo xam ne da ko tuddee min karamaat Cheikh Ahmadou Bamba man li yàlla jaarale ci jëmmam ci ay xar baax kenn xamul toll xam nga mag ñi daañu wax ne mujj na njëreem mujj na xar baax di fa baax soppi ko di baax xam nga xar baax mooy li baaxut a am li baaxoo am bis bu soppi ko loolu la ñuy tuddee xar baax bu mu demee nag ba xar baax mujj bari xam nga day mujj doon aada xam nga xarqul aada la ñuy wax waaye bu demee ba maanaam xaw a bari dañuy mujj nekk aada ci moom loolu la mag ñi daa wax kon waxtu moom buñ koy waxtaanee maanaam ab murit moom mooy ki nga xam ne moo war a gën a fonk waxtu ci kaw suuf rawatina Sëñ Tuubaa moom dañu daa wax lu leer dañu daa wax ne wa arghabul ashiyaa yi sëñ bi wax na ko lil amwaati raddun ila dunya maa alxayaati walaw suwayatan faqat li yaamalu saalihatan tanfauhum in qafalu wax ni faxtani man baaqiya umrin qad mada bi geyri taatin wala xeyrin hada nee na ñi dem barsàq ñi dem ca ëllëg yowmal xiyaam ña fa dem ñi nga xam ne faatu nañ koo ca laajoon li nga gën a bëgg ci kaw suuf mooy delluwaat àdduna donte benn seconde la wala benn minute mu mën a gaaw jëf lu baax loolu ña texee dañ koy def ña texewut dañ koy def suñ barsàq lu mat a bay xel la imaam wax na ci yowmal xiyaam ña fa dem am na ñoo xam ni tey la leen téye mooy bor buñ amee loon nit ci kaw suuf mën a doon sax ay fukki dërëm ak ñaar fukki dërëm te loola yonent bi dafa wax ci xadis bu wér ne bor moom ki ko am bu faatoo ruuxam ci moom du dem du àgg day ne ci diggante bi day tëgg témbe fii ak fayee luñ ko bor bi loolu ci tajriba dama cee xam ay jëmm yoo xam ni maanaam dañoo ay nit ñoo xam ne dañoo dem bàyyi bor mu indi leen jafe-jafe yoo xam ne nga xam ne yàlla da leen defal maanaam wan leen seen mbir ñu gis xaalu jafe-jafe bañ ne ci bëgg ñu fayal leen bor bi te bor yi la ca doy waar mooy bu ginnaaw bindu ko woon
waa këram bu ñëwee dañ koy weddi te bor moom Sëñ Tuubaa boo gisee xam nga mas naa bind ndigal loo xam ne murit yëpp la ko jox sëñ Omar Diop mee ca Mbakke la bindu leetar ne ko digal naa murit yëpp maa yow dana ko yow digal naa la bor moom bor yi nga am yëpp da nga ko daal di fay te bul amati bor waaye am na leetar sax boo xam ne da ko joxoon borom Daarul Muxti bi mu nekkee ci géej gi ne ko na nga ko wan murit yëpp lam ca bind mooy na ngeen bàyyi bor te moytu ko ndax bor baaxul te day yàq te man damaa xisaab sama bopp ba noppi te bor ku ko am faw ñu xisaab la ëllëg te bëgguma ñuy xisaab kenn dégg nga daa wax sax ne ku am bor sax bu mu ma indil addiya ndax leetar bi mu ñëwee borom Daarul Muxti dafa takk lu fas cheikh sépp ñu yebal mu yebal leen fa kenn ku ne boo ko xoolee dégg nga jox sa morom boo ko xoolee kooko yóbbu ko ci keneen loolu misaal la rek ci yowmul xiyaam moom ki fa dem sa jëf yëpp da nga koy daal di gis li baax dañ koy gis li di safaani da nga koy gis te foofa këru pay la waaye du fa këru jëf ji fii la Sëñ Tuubaa mii ngay àndal itam li gën a matal lijjanti mooy ànd gi nga ànd ak moom ndax daana wax baat boo xam ne dinaay wax lu bari ne baat bu raglu la daana wax ne am na ñoo xam ne yowmal xiyaam maa ngi ñoom duñ fa gisee ndax li ma nekk dañ cee nekkutoon mooy sëñ mën ngaa dem ba àgg laajte mbirum Sëñ Tuubaa ñu laa yow kat sëñ bëggoog moom foo jëm yow da nga bëggut ak moom foo nekk yow ca mbër yi lañ lay yóbbu ak politiciens yi ñooñu ndax ndax xam nga suñu borom wax ne ne boo faatoo bis booy dekk malayka yi li ñuy xool mooy sa xol la ñuy xool xol bi la ñuy xool al mar'u ma'a man ahab bu fekkee yow ay mbër nga bëggoon ak i waykat ak i dégg nga ñi demee noonu ñoom ngay àndal dekki bis boo dekkee foofu lañ lay classé ci mbooloo moomu bu fekkee nag sa xol nag Sëñ Tuubaa ku fees te muy dëgg boo dekkee ci ginnaaw Sëñ Tuubaa ngay dekki loolu mooy al mar'u ma'a man ahab kon waxtu lu mat a lijjanti la lu mat a bàyyi xel la lu mat a fonk la itam te suñu borom dafay ku maandu Sëñ Tuubaa daana wax ne suñu borom de yowmal xiyaam turam yi ji wax àddulu moom la fay tudd ginnaaw mala yi sax ku ci mbëkkoon sa morom te loolu Sëñ Tuubaa nu ko jàngal ci tesu sixaar ku ci mbëkkoon sa morom dana jël bijjini kee jox la ko ngir nga mbëkkaat ko na nga ko mbëkkoon suñu borom ku maandu la te ku xereñ la te kenn mënu koo nax itam Sëñ Tuubaa nettali nañu ca silkul jawaahir yaakaar naa nettali naa ko fii daaw loo xam ne lu am xikma la te mat a bàyyi xel boobu dafa wax ne Seydina Muusa alayhi salaam suñu borom da ko doon wan maandoom gi ne ko demal ci wetu dex gi nga làqutu tey seetaan bi mu ñëwee ci wetu dex gi am ku ñëw simmi yéeréem dugg ci dex gi di sangu nee na Seydina Muusa alayhi salaam seen nes tuut am benn xale bu ñëw ba gis yére waa ji daal di koy gaaw wisit ko fekk fi ab xaalis mu daal di gaaw jël xaalis bi daw ak moom am na gumba koo xam day palamtu di palamtu ba agsi ci bërëb bi tasanteeg waa ji génn ci ndox mi jël ay yéreem solaat xool xaalis bi gisu ko mu dab gumba gi ne ko yaa jël sama xaalis bi gumba gi ne ko man samay bët neexul mu ne ko da ngay wax rek daal di koy poñe di ko poñe ba gumba gi sedd guy waa ji faat ko Seydina Muusa fa mu ne amul jàmm suñ borom daal di ko koy tàmbalee leeral ne ko gone gii nga gis mu jël xaalisu waa ji daa liggéey la woon baayam waroon ko caa fay ab téeméer wala ab junni bu ma jumut te bàyyi xale bi faatu na te waa ji ameeloon na ko da ko liggéey loon waroon koo fay te fayu ko te xale bi moo war a doon kookee te waa ji ameeloon na baayam junni bii ne ko gone gi nag daa yàkkamti bu yàkkamti wutoon dana jotaat xaqam ci anam gu dagal ne ko gumba gi ngay gisit bi mu daata gumba moo rayoon bàyyi waa ji doon sangu itam nga xam ne adduna noonu la ko suñu borom di lijjantee dara neenut dara du neenut lenn rek moo fi am solo mooy ak njub loolu Sëñ Tuubaa wax tallaahi laysa yanfau saxsa gadan inda xululi ramsihi xayrul huda sëñ Xaadim mi ngi koy soññee léegi ak njub akub yar loolu moo di ak murit ci boom dinaay wax lu bare bari ne ak murit tey boo ko doon misaal ci jëmm ji nga gis jëmm ji mi ngi mel ne maanaam ci ak murit mooy tolloog sariya bu tegu ci alxuraan ak sunna ndax nit ki day am jëmm waaye day am ruugu dëkkee jëmm ji am na secret suñu borom boo xam ne mooy doxal lépp mooy yaalamu sirra wa axfa
jëmm ji nag bu doon ak murit boo ko doon misaal ci murit mi ngi tolloog sariya bu tegu ci alquran ak sunna si yonte bi loolu mooy jëmm ji waaye ruux gi ko dëkkee nag mooy ay teggin akub yar ak ay teggin mooy ruuxuk ak murit ku la gën a yaru gën laa ami teggin ëpp la ko moo la gën a jege ak murit moo la gën a muriti Cheikh Sidil Muxtaar mu baax ma sunu xalifa bu baax bi daana wax baat boo xam ne jàpp naa noonu sax seetlu woon ko daana wax ne ku yaruwut du yor dara li sëñ Bay Jaxate wax ne amub yaree tax ñu fab nit teg ca kaw di ko wër waaye neen ñàkkub yaree tax ñu fabbee nit ñu teggee nit fa kaw teg fi suuf di ko caw aw kama qaala radiyallahu anhu maanaam ab yar ci ak ay teggin Sëñ Tuubaa ci moom dara wax ne ay teggin mooy maye yàlla fi ne jaamu yàlla yi àjjana la lay tàbbal waaye àjjana ak yàlla bokkuñu xam nga nit ki dana tàbbi àjjana te du giseeg yàlla yàlla ci yàlla musal waaye gis yàlla moo dàq aljana ak li ci biiram dara melut ni loolu lilladina amanul xusna lilladina ahsanul xusna dégg nga wa ziyaada kon murit nag bul fàtte ne moom Sëñ Tuubaa dara wax ne murit yitteem du àjjana de tàbbi àjjana képp déedéet mas naa yeble ca daara ja ca Daaru Salaam sëñ Basiiroo ko nett li sëñ Abdoulaye Jaw neen la fa yebal ne ko boo demee nga wax murit yi ne leen képp koo xam ne addunaa ko tax a jug na dem bàyyil ma fi daara ji koo xam ne alaaxiraa ko tax a jug it na dem bàyyil ma fi daara ji koo xam ne adduna ak alaaxiraa ko tax a jug it na dem bàyyil ma fi daara ji koo xam ne yàlla képp nag mooy yitteem mu toog xam ki nga xam day jaamu yàlla ngir bëgg a tàbbi àjjana képp kooku day jaamu yàlla par intérêt te yàlla kenn du ko jaamu ci intérêt par intérêt yàlla da ngay xam ne jaamam nga mu yeyoo jaamu nga di ko jaamu ngir ni dala ko sant leneen lu mu la ca terale ginnaaw ba nag nga sante ko noonu la foofu la murid def mooy idil muridu laa yuridu abadan ghayra rida rahmaani mooy la wax ne man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayrahu awlaahu haddul iradati bi qawli saada tarkul muridi ma alil aada teg ca man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu murid foofu lay ne xam nga ci alxuraan suñu borom wax na xeeti murid yu bare bare wax na muridu dunya ñoo xam ne adduna moom la ñuy muritu moo leen yitteel moom la ñuy dakk moom la ñuy wut moom la ñuy wër Sëñ Tuubaa sax adduna ci moom moo leen boole moom minkum man yuridu dunya yàlla yàlla musal ci loolu ñoom Sëñ Tuubaa daana wax ne ñoom séquma ak ñoom dara fii ci adduna séquma ak ñoom dara fële ci àllaxira ñaareel bi mooy ñi nga xam ne tey àllaxira leen boole ak Sëñ Tuubaa nga xam ne àjjana lañ bëgg a tàbbi xam ne Sëñ Tuubaa buntu bu gaaw la ci ndax fi ne Sëñ Tuubaa it li tax day buntu bu adduna Sëñ Basiru nee na mësunoo xam ku ñëw ànd ak moom jaayanteeg moom te sa xaal soppikuut fa nga ne ñëpp maanaam ñi nga maasee ñëpp ñee la sa mbirum adduna day daal di soppi ko xaalub adduna suñu borom da ko ci defal barke waaye loola bokkut ak Sëñ Tuubaa mi ni ma ko waxee léegi moo tax am na ñoo xam ne minkum man yuridu dunya waaye minkum man yuridu laaxira daa am ñoo xam ne alaaxira moo leen tax a jóg murit ci alaaxira lañ aljana nga xam ne bu Sëñ Tuubaa ne woon tey aljana bokkutu ci sawara laa jëm ak yéen ñoom ñu taxaw loolu nag sëñ bi maanaam murit yu bari foofu lañ nekk nag xam nga am naa sama maam ju baax daa koy nettali yaakaar naa nettali naa ko fii daaw sunu bàyyi la sax sëñ Abdou Samad moom sëñ mu daw balla day wax ju rëy dafa wax ne Sëñ Tuubaa baax na baax goo xam ne bu ñu demee yowmal xiyaam mën naa wax suñu borom ne ko lépp lu waay jëf ci safaan nañ ma ko teg ñoom ñëpp mbindeef yëpp tabbi àjjana man ma tabbi sawara ne baaxu Sëñ Tuubaa moom àgg na foofu waaye nag nee na bu ñu ci àggoon loola am Sëñ Tuubaa sawara soosee bu fa duggee nee na man moo may dàqal àjjana ndax nee na àjjana bu fa Sëñ Tuubaa nekkul sawara koy dàq nga xam ne kooku kon ënt ak Sëñ Tuubaa ngir tabbi àjjana képp moom jëmmi Sëñ Tuubaa ji rek la bëgg te yàlla tax kon minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira waaye ci alxuraan bi suñu borom wax nañ ñoo xam ne yàlla moo leen tax a jóg waaye dañ caa boole ëllëg itam in kuntunna turidna allaha wa rasulahu wa daara laaxira ñoo jët am na nga xam ne bëgg nañ yàlla bëgg yonente bi tax leen a jóg waaye nag àllaaxira itam àjjana it boole waale nañ ko ci loolu sëñ bi moo tax murid yombu de sëñ bi am nag ñoo xam ne tey mooy yuriduuna wajhahu wa wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal asiyi yuriduuna wajhahu nga xam ne jëmm yàlla képp moo leen ñor moom la ñuy wut moom la ñuy dakk moom la ñuy jëflanteel moo leen di tax a jóg moom la ñuy waxal moom la ñuy jëfal nga xam ne yàlla képp moo leen ñor àjjana jiit danañ ko ñaan sax waaye dañoo xam ne bërëb boobee fa lañ mën a gise yàlla képp koo xam ne bëgg nga yàlla bëgg yonente bi tax leen a jóg waaye nag àllaaxira itam àjjana it boole waale nañ ko ci loolu sëñ bi moo tax murid yombu de sëñ bi am nag ñoo xam ne tey mooy yuriduuna wajhahu wa wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal asiyi yuriduuna wajhahu nga xam ne jëmm yàlla képp moo leen ñor moom la ñuy wut moom la ñuy jëflanteel moo leen di tax a jóg moom la ñuy waxal moom la ñuy jëfal nga xam ne yàlla képp moo leen ñor àjjana jiit danañ ko ñaan sax waaye dañoo xam ne bërëb boobee fa lañ mën a gise yàlla képp
ko xam nag murit boobu yi nga nag te nga xam ne mooy li gën a kawe xam nga sëñ Bay Jaxate daa wax ne murit dëgg yombul la yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit neen gisal waaye ngi jug di dox ci murit ba dundam nga farjee mu réer ak murit gisal waaye ngi jug di dox ci murit ba am ay murit te kaddu murit murit dëgg day dee te deegul asal di dee metti metti jutul ak murit xam nga moo lay xamal ne kon murit sëñ bi maanaam yombut di sëñ bi ndax murit mooy koo xam ne yàlla képp moo ko ñor jëfam yëpp yàllay tax yàlla képp lay jëflanteel itam te yàlla moom fi ne dugg àjjana ak moo gën a yomb fi ne amante ak yàlla waa ju baax ja waxoon na ne ayyuhal aashiqu maana xusnina mahruna gaalin liman yatlubuna jasadun mudnin wa ruuxun fil ana wa jufunun la taduqul wasana maanaam yàlla bu amoonu damel jégal njëg wala kii nee na njëg gis daa njëgu seer a seer la am te mooy sa yaram wi da nga koy xaw a tas ruu gi day tuskare moom bët yi du mos nelaw boo gisee Sëñ Tuubaa mësta noppalu loolu yi la woon kon murit bi lim bëgg daa gën a kawe lépp moo tax faw mu fonk waxtu faw itam dégg nga mu gën a farlu bañ a nee na wenn waxtu te loolu goneeg ma nga ci yem fi ne bi nga nekkee gone teewut foofu la yàlla soxla xam nga yàlla kim soxla mooy ndaw dëgg-dëgg ndax gone gi nga xam ne tey mënagu dara suñu borom soxlaagu ko tegu ko dara itam mag mi nga xam ne dem na ba jeexalit suñu borom xam nga ne soxlawu ko wala boog moom la mu ko tegoon mbiram wéy na kim soxla mooy ki toll ci sa digg doole adduna di la xëcc seytaane di la xëcc bakkan bi di la xëcc lépp di la xëcc foofu la suñu borom soxla moo tax ak ndaw moom la Sëñ Tuubaa daa am xëy dangay fexe ba sam xëy rafet bu la xëy mi rawee nag nga jéem a fexe nag ba sam ngontu rafet kon loola mel na ne moo doon gàttalug waxtaan wi am na ay mbir yu bari yoo xam ne indi woon naa ko waaye lépp imaam wax na ko moo tax du ma ci sori xam naa am na yoo xam ne sëñ bi daana wax ne mooy xaqi waxtu maanaam waxtu dafa am ay xaq yooyu xam naa dama koy gàttal rek mooy am na ñeenti xaq yoo xam ne war nga ko sàmm ci waxtu yi maanaam bu fekkee ne dangaa toll ci ak jaamu yàlla neen loolu am na xaq ju la ci war te mooy nga gis ne jaamu yàlla gii kat yàlla la ko xéewale xam nga nit ki mën nay jekki-jekki gis boppam jàpp ne kat lii maa koy def fekk yow defoo ca dëgg-dëgg yàlla moo la kattanal xam nga day wax lu bare bari ne fi mu ne li ñuy wax ubudiya dafa bokk ci mbirum Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa dafa boole ñaar mahabba waaye ubudiya foofu la rawee ñu bare mahabba géej la koo xam ne ni moo ñu bari dañ ca lab waaye ubudiya nag mun ci ñàkk moo doon dox bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nga gis ne lépp maanaam nga di ko delloo ca suñu borom ci misaal tey fi ne kilifa yi nga xam ne ñoo jàng ba mokkal alxuraan ci misaal wala xam-xam yu bare bari fi ne maanaam kii jàng mën naa jàpp ne kat lii dama koo xam sama xam-xam bopp la ñu ma denc fa waaye bis ngay ñëw bëgg koo delloo siwaat li nga jàngoon mu tëla am mën ngaa ñëwaat bëgg koo delloo siwaat it mu del si xam nga loolu kon du yaa ko fa dencal sa bopp dañ la ko fa téyel maanaam xéewal la yooyu jëfandikoo fi ne wax jii nuy wax rek da ngay yëg ne bëgg ngaa wax gis ne yaa ngi wax waaye noo def ba wax fi ne mënoo ko expliquer booy doxit kattan gi nga am fi ne tey ba nga juddoo amoo benn kattan ñu di la dimbali di la teete ba nga dem di am kattan ndànk-ndànk ba nekk ci njobbaxtanu kattan nag mooy bi nga nekk waxambaane waaye kattan gi day wàññi ko di wàññi ko ba ni nga yore dokk di ko sukkootoo ba ni nga tëdd ci lal bi doo mënati dara ñu di la dimbaliwaat ci lépp kon kattan gi yow indi woo ko yóbbu woo ko itam dañ la xéwalagu la suñu borom di yónnee fi ne nelaw ci la gën a leer nelaw moom da ngay tëdd rek guddi day jot nga tëdd fay lamb bi tàmbali di xaar xéwalug nelaw di wëlbatikoo waat jékki-jékki gis ne nekkatoo fi boo demee ba noppalu gis ne dellusiwaat nga si bi loolu xéwal gën ko rek xam nga defoo ci dara itam fi ne wanag wi itam boo ci duggee xam nga boo tax yonte bi bu masaa yeewu ci fajar gi day sant yàlla xam nga alhamdulillahi alladi radda ilayya ruuxi ak yeneen ñaan yi ñu ci wax yëpp
lu mel ne tey wanag wii nii nga xam ne posen yi daje sa ci sa yaram nga mën koo génne ci jàmm te kenn du ci amu yoon sëñ bi am na ñoo xam ne tuur ndox rek bu ñu koy def faw dañuy dem hôpital ñu tuural leen ndox sëñ bi loolu xéewal gënu ko mag moo tax bu ca génnee xam nga day wax ne alhamdulillahi alladi adhaba anni al adha wa aafani xéewal yi ngay jëfandikoo itam bu ko masaare ba nag xam nga day sant yàlla alhamdulillahi alladi jaalani alhamdulillahi alladi atamani hada taama wa razaqanihi min gayri hawlin borom Daarul Muxti moom bu masaa wax loolu ba nag dajee teg ni alhamdulillahi alladi jaalani ashtahi wa ajidu fa kam min mushtahin laa yajid wa kam min waajidin laa yashtahi maanaam ndax loolu mooy ubudiyya mooy nga yëg ne borom Daaru fi ne ci ñi dàqoon a bay la bokk 40 kilomètres moo doon ay toolam 40 kilomètres carré jamonoy xeex bii nii gis nga lebal na sax tubaab yi ab dund waaye teewul masaa xewlu day sant yàlla ne yaa ngi sant yàlla mi nga xam ne moom moo def ma bëgg a xewlu ba noppi am lu ma xewloo ndax am na ñoo xam ne bëgg nañ ko te mënuñu koo jëfandikoo am ñoo xam ne am nañ ko te mënuñu koo jëfandikoo am ñoo xam ne bëgg nañ ko te amuñu ko kon jaamu yàlla gi am na xaq mooy nga delloo ko ci yàlla xéewal itam bu ñëwee noonu nga delloo ko ci yàlla ak mooy itam mu nee na xaqam mooy nga tuub moom ak jéggulu dellu ci suñu borom tabaraka wa taala ak yeneen demee xëy na loolu duñ gën a guddal kon daal gàttal gi moom mooy amoon nañ yéene ci waxtaan wi waaye waxtaan wi moom mat na sëkk imaam wax na lépp moom la ci des rek mooy nu gën a farlu te gën a xam ne murit moom daa bëgg loo xam ne yombut waaw murit moom day dund ci ak cofeel day dund ci ak li ñuy wax mahabba maa ngi doon wax léegi ne jëmm ji mooy sariya bu tegu ci alxuraan ak sunna ruux gi mooy teggin yi waaye secret ak murit nag mooy bëgg Sëñ Tuubaa sëñ ma Lamin ngay jëmmoo mi ma waxoon daana wax ne Sëñ Tuubaa bu amoon njëg gi mooy bëgg ko ndax lii ngay jëf lépp fi ne boo seetloo ci yow lay dem xasida yi ngay jàng yow lay jariñ buñ defee fi bisu xasida itam da ci ëpp ci xéewal yi lañ fay defal lépp nun murit yi noo koy xew dowaat kon Sëñ Tuubaa lii dem ci moom maanaam li nga ko mën a jariñ yow bariwut xanaa nga bëgg ko kese nga mën ci moom ak itam jéem a nekk ci bëggam itam sa kem kattan ak it jéem lépp lu mu bëggoon nga bëggal ko itam ndax bëgg loolu la laaj bëgg daa laaj ki sëñ bi moom lépp lu mu bëgg nga bëgg ko sëñ bi dafa bëgg yàlla moom wax na boobu ne yàlla moom yëmaliwu ko dara da ko giñ ci yàlla sax yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab kookee nu daal koy bëgg nag ginnaaw Sëñ Tuubaa bëgg na ko nga daal di koy bëgg yow rasulullah sallallahu alayhi wasallam itam nee na bu ginnaaw bu suñu borom wéyee nee na rasulullah moom laa gën a bëgg ci mbooleem mbindee fi suñu borom bi wan nabi baadul ahab waaw lu jaale ci loolu bu soobee kon bëgg Sëñ Tuubaa loolu la laaj lépp lu Sëñ Tuubaa bëggoon nu bëgg ko lu mu jàpp nu jàpp ko ndax yoonu yàlla ay yoon la am na ñoo xam ne ñu tàmbalee ca kaw njëkk xam yàlla xam yonente bi doo ko xam sëriñ bi am ñoo xam ne sëriñ bi lañ njëkk xam doo ko xam yonente bi doo ko xam dégg nga sunu borom tabaraka wa taala li ëpp a def nag mooy woyofal lenn loo xam ne Sëñ Tuubaa da ko fonk loolu moom bu ma bëgg Sëñ Tuubaa ànduñu dinaa koy wax sama mbokki taalibe bi yoo xam ne dañoo nekk fee ci kër ga ma ne leen yéen ñii ku ma ci woote ne man da nga maa bëgg man mii ba jéem maa woyofalal dara ci Sëñ Tuubaa bi nga xam ne maa ko bëggal saa bopp loolu moom dootuma jàpp ne yow maanaam da nga ma bëgg dama lay ab noonu laa lay jàppe yow mooy Sëñ Tuubaa itam noonu dafa am yoo xam ne da ko bëggal boppam muy yàlla ak yonente bi ak alquranul karim nga xam ne da ngay gis ci mbindam muy wax ne dama leen a bëgg ba ci weeru koor wii moom rek ngay gis ci weeru koor rek laa gis fu mu wax ne uhibbuka hubba daati waaw inni uhibbuka hubba daati ak waaw ak uhibbuka bila ghishin waaw bila ghishin waaw mi ngo yaa am mi ngoog yaa amali mi ngoog nga xam ne bëgg xubbu daat nag moo jafe xam nga bëgg bari na ñu koy wax waaye bëgg yombut ndax li tax yombut mooy ñu bari dañuy bëgg waaye seen bopp lañuy bëgg ci biir kañ bëgg xam nga sama classe gi dañu woote bëgg Sëñ Tuubaa lu bari bari ni ma koy waxee waaye léeg-léeg nga xaw a maanaam boo toogee sa bopp daal man faw nga yeddaat sa bopp ndax Sëñ Tuubaa li la ci nekkal daa bari li la ci nekkal daa bari man ba nga juddoo ba léegi ci barkeb Sëñ Tuubaa ngay dund ak xéewale Sëñ Tuubaa yi nit ñi lu ñu gën a fonk Sëñ Tuubaa yow mën na ne yow lañ ko defal xam nga kooku sëñ bi mën nga ne bëgg naa Sëñ Tuubaa waaye bu matul sa bopp nga bëgg ci biir sëñ bi yàlla musal ci loolu yàlla musal ci loolu moo tax nag bëgg xubbu daat moo jafe moom la amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam
maanaam yónente bi tam nee na xubbu zaat moo ko booleeg moom maanaam nga xam ne yónente bi jëm yónente bi rek la bëgg sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kon loolu moo doon kaddu yi sëñ Xaadim wax na ne màggal gi nu jeexale ci màggal gi nag moom benn ndigalul sëñ Tuubaa la ñaareel ba bis bu am solo la ndax bisub sant yàlla la xam nga sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi Cheikh Laat moo na ko nettali at mu ne natt yi ko suñu borom doon teg at mu ne tey liñ ko teg nii bu déwénee dañ koy fulaat teg ko lu ko fulte mu muñ lépp bu déwénee te ñu fulaat natt yi maanaam géej ga moom wax dëgg yàlla ma fa daj at yi yàlla def na ma dem Mayomba waaye Mayomba moom sëñ boo fa taxawee xam ne sëñ Tuubaa sëñ bi góor dëgg mooy sëñ Tuubaa maanaam juróom-ñaari at ci àll boo xam ne sëñ bi dara luy tax nga mën a dund amul digg àll boo xam ne tey ay yëpp amu fa lenn luy jagal dund te moom mu dogu ci ne maanaam lenn lu muy jëlee ci tubaab bi du am tubaab bi sax kuñ mas a jàpp am na lu ñu la warlool ci xaalis waaye mosu ko nangoo jël mosoon nañ ko dajalee di ko indil di ko jox waaye xam nga ca la waxe bayit woowu nga xam ne nekkul ci genn xasida mooy li wax ne yadi li mughnin karimin nafi'in samadin laa li darahima taati min sulaytini maanaam sama loxo yàlla képp laa ko tànn nga xam ne mësta jëfandikoo seenu lekk mbaa seenu naan bërëb bi muy dëkk sax moom mooy defaral boobu am mbaar mi te mbaar mi ndax Gabon ñi ko xam Gabon jamono ji rek juróom-ñeenti weer yëpp da koy taw jamono jooju nag la taw ba ëppoon nga xam ne ma ne juróomi at yam fa ne wala juróom-ñaari at yi lépp ci kawam la ko taw maanaam dëkkul ci néeg daanaka te ay baat yu maslaa yu néew rek bu ko waxoon dégg nga maanaam ñu delloo si ko mu nekk ci jàmm waaye daa fusti yéene maslaa yi katabtu ni mu ko waxee laa udahinu mushrikan li yashhad bi anni laa udahinu mushrikan maanaam du ma maslaak maanaam kuy bokkaale yàlla du ma maslaak noonu bi yàlla laa udahinu mushrikan xalilan habiban maanaam mësta maslaak ñoom fi ne suñ mët Lamin Jóob Dagana wax na lu am solo mooy li tax tubaab bi génne ko réew mi mooy keroog bi ñu koy àtte fii ci Ndar bu défendroon boppam wala mu wax sax fi ne mën nañ ko bàyyi waaye liñ koy laaj lépp mi ngi ko kaamilam yoro di leen wax ne lii ngeen di wax daal ka ngeen wax ne moo ko wax saa yu ñëwee rek ma doog ci mën a wax nga xam nu ngu wax ak ñoom xam ne dañuy jàpp ne da leen a fulalu dal xam nga loolu nag mu nekk ci juróom-ñaari at yoo xam ne ay nattu la bi nattu yu jeexee sax bi mu ñëwee ci réew mi juróom benn weer la fi def ñu yóbbuwaat ko gànnaar mu def fa ñeenti at yoo xam ni foofu nag la nattu yi jeexee ci lam jàpp waaye teewul taxul mu wéy xam nga Sëñ Tuubaa daa wax nattu yi fukki at la ashrata awaamin maanaam fukki at la ci lim ko xam mooy juróom-ñaari ati géej gi ak ñetti ati gànnaar yi waaye nag ba mu jógee gànnaar taxul mu nopp dañ ko yóbbu Céyeen mu def fa juróomi at ñu yóbbuwaat ko Njaaréem mu def fa fukki at ak juróom destination surveillée loolu lépp nag natt yooyu nag sëñ la dafa wax ne bi suñu borom di def nattu yi day def at mu ne da koy ful bu defoon tey téeméeri nattu bu déwénee dégg nga ñaari téeméer lay doon xam nga natt yoo foofu fi ne natt yu bari la ci misaal bërëb ba fi ne ñu baree bari boobu mënu faa dem ba jóge fa ci àll bi te sa tànk dëggul dafa bari ay dëgg yu dagge fi ne yii dox ci suuf it godd yeeg yooyu dafa bari ak yi matteeg ak yi ni demee ay rab yoo xam ne am na forêt la boo xam ne ba fi mu ne nii am na fa bërëb yoo xam ne nit mosu faa teg tànkam dafa fat fii ak di moo fa daanaka kenn mënu la ko wax foofa nag natt bu ne daj na ko coono bu ne daj na moom ci moom gis naa mbindam moo xam ne wax na ne tumuranke naa fa ci ak col akuk lekk ak li ñu lekk ndax nee na jëfandikoo naa fa loo xam ne day ñi gën a maanaam ñàkk luñ lekk fii ci réew mi xalatuñ ko lekk te la ko teg mooy maanaam mu bugguta sàkku ci doomu aadama wala ci nit lenn kenn ku ma yàlla du sàkku ci moom dara jërëjëf kon natt yooyu natt yu bare bari la sëñ bu muñ ko ci muñ gu rafet nag ndax danaa wax ne man de damaa mos ñu tooñ ma muñ ñu fay ma fayul ma loolu la daa wax damaa mos ñu tooñ ma muñ ñu fay ma fayul ma rawatina ñi nekkoon ak moom di ko dënge xam nga am na koo xam ni ab sénégalais la woon ab ndar-ndar la yàlla def mu nekkoon fa kookee lu ne def na ko Sëñ Tuubaa ci lu doy waar xam nga Sëñ Musaa ko wax ne yii saa mun naa ko tey nga suuxat dër bi di ko suuxat la ay tool
Isaa mu naa ko nangam ak nangam wax yi kenn mënta wax te lépp nag mënoon naa lépp da ko ànd ak muñ gu set gu sell sabrun jamil baada jamili sabri fii turaabi moo tax nag bi natt boobu jeexee nag suñu borom di ko fay suñu borom sëñ bi lu waay jëf dee nag lu waay loo jëf mu fay la ko sëñ bi te lim jëf daa bari moo tax suñu borom di ko fay ba bi mu ñëwee njaareem nag la ne kat li ma suñu borom fayee nag ci sama nattu beeg sama tukki bii nag kawe na sama njot léegi nag képp koo xam ne sama mbég sa mbéga maa ngi sàkku bis bii saa yu del seetee nga dema ci sant la yàlla loolu moo indi màggalu Tuuba maanaam bisub sant yàlla la man ci kaw suuf yaakaar naa bis boobu laa xam boo xam ne dañ koy def ngir sant yàlla kese ci màggal Tuuba laa ci xam sëñ Fallu Mbakke nag moo wax ne ñuy sant yàlla ci bis ba mooy ci jàng alxuraan lañ koy sante ak ci jàng xasiida ak ci xeeti azkar yi zikr ak ci jokkuk mbokk ak ci siyaare gaa yu baax yi moo xam ñi nga xam ne dañoo ne ci kaw suuf ak ñi nga xam ne dañoo ne ci biir suuf loola lépp day delluwaat ci lislaam kenn mënu ko digal ci genn wat ndax sant iblis loolu la bañoon ba ne woon suñu borom ne ko wala tajidu aktharahum shakirina iblis fi mu naxee nit ñi mooy dafa fexe ba def leen ay jàmbatkat sëñ Tuubaa nag moom da wax ne katabtu wa inni shakirun lastu dastika maanaam sëñ Tuubaa sëñ bi ku jàmbare ngi noonu la lay wax maanaam tawfeex ji mu am mooy day xool suñu mbokk siyaan yi fi ne xam nga Karbala dafa amoon lu ñu defoon njabootu yonente ba noonu ñëpp noo koy naqarlu at mu ne dañ koy nettaliwaat nam amee woon xol yi di gën a tàng ngay gën a mere ba mujj ñuy mere ñeneen ñu ca bokkul sëñ Tuubaa nag daa fexe ba wëlbati mbir mi muy ak cant fi ne noonu danañ màggali ba ñëw te suñu xel du dem ci nattu yi sëñ Tuubaa daa daj te buñ ko doon nettali kat ab tubaab du màggal si mukk waaye dafa wax ne katabtu wa inni shakirun lastu dastika maanaam du jàmbat yàlla fayal na ko moo tax murit maanaam murit foofu leen ne duñ jàmbat ku ni diingatit fi ne dangay gis ñoo xam ne lu leen dañ koy waxal ci lu bon waaye sëñ Tuubaa dana waxoon ne kal ardi yurma fawqaha kullu qabih wala turi min batniha illa maliha nee na da ngay am jikkoy suuf lu waaye buub rek mën na ko xëpp ci kaw suuf waaye ku gas suuf lu baax rek ngay gis maanaam murid yi de wax dëgg yàlla man li ma xam ci ñoom ci seen dund ci lu dañ caaxaan loo xam ne moom nii ko sëñ bi wax xëy na dara nekk luñ ci te li ëpp suñu dund moom jàpp na ne jeex na te jàpp nañu dara mënante nañ ko am ci kaw suuf lu am solo loo xam ne war naa tax nuy wax leneen waaye ñu leen gën a mën a jëf yu baax te yàlla rek tax da duñ yëg ne ñi ngi koy jëf loolu moom yombut ci kaw suuf ñu leen gën a mën a zikr itam tudd yàlla fan yi itam dañoo xool koor gi weesu rek ni ñuy dundale koor gi ci di ko woor boole ko di joxe ay ndogu boole ko zikr waxtu wu ne muy xeeti maanaam fulk yi ñuy jàng ak azkar yu bari yeeg ak dundal yi ñu doon guddee ak bisi xew yi sëñ bi loolu day jëmmal la sëñ Tuubaa daa wax ne xayru siyaami ramadana bi urif xam nga la loxoon nee na ngën ji wooru koor ak dundal ko nee na ci man lañ ko xam ne xayru siyaami ramadana bi urif moo tax loola nan ca ne rek te wëy sëñ Tuubaa moom lim ne lu wér la bëgg gi mu bëgg yàlla sax daa wax ne ahbabtuhu hubba alladi bihi araf maanaam bëgg goo xam ne ànd ak xam nag jëmmi suñu borom di xam goo xam ni doo jaxase doo jaawale foofee lan ne loolu moo ne yóbbu Tuubaa moo ne lu ci waay def maanaam sëñ Tuubaa dana wax ne bu ñëwee lu ci waay man rek nga def ko ci santale ko ci yàlla waaw te nun moo xam murid yi la ak ñu dul murid sax ñëpp Sénégal gépp mbégum sëñ Tuubaa mooy sunu mbég ndax sëñ Tuubaa mësta woote jëm ci ab bërëb wala ci mbiram loolu lu yéemu la sëñ Tuubaa fi ne yoonam wii mënoon na ko tuddee tur woo xam ne day laal ak jëmmam de man am naa suñu mbokk fee ca Maroc moo xam daa tàbbi ci yoon wi waaye bi ñuy waxtaan moo koy laaj dana ma li tax mu dugg ci yoon wi mooy turu yoon wi ndax daa gis yeneen yoon yi day lëkkaloog ay jëmm wala ay bërëb waaye moom yoonam wi iradatu wajhillaahi la ci gis mooy muridullaahi yuriduuna wajhahu ja nen loolu rek mooy li tax mu tàbbi ci yoon wi te moo tax yooyu yu am solo la bi muy dellu di jóge ca géej ga di ñëwaat ci réew mépp la ñaan la waroon na wax ne ij'al rujuu'i ilal muridina dégg nga saadatuna waaye ila qawmi waa Sénégal réew mépp la ñaanal saadatuna wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana moo tax Sëñ Tuubaa xéewalu ñëpp la moo tax réew mépp fonk ko gis nga sax baabul Cheikh Sidi mën a ca gànnaar dana wax ne as-Seexu Ahmadu ni'matun awlaaha haadihi al-xalaa'iqa kullaha mawlaaha maanaam xéewal la gu yàlla baaxee jaam ñi moom Sëñ Tuubaa moo tax ñëpp ko bokk léeg-léeg nag murid yi bëgg koo moom waaye ku am fu la doo ko bàyyi murid yi léeg-léeg itam waa Kajoor ak Bawol bëgg koo moom léeg-léeg sax mbakke yi ñoom it bëgg koo moom waaye Sëñ Tuubaa da ngay jàpp ne moom ñëpp ko bokk
xéewalug suñu borom la goo xam ne ni yónnente bi demee ci jaam ñi noonu la demee ci jaam ñi aseexu ahmadu nicmatun awlaaha hadi alxalaiqa kullaha mawlaaha suñu Xaadim xaw ma liñ doon wax lu wax naa jam déet waaye maa ngi jéglu bu baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh